auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokki internet yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen bu baax a baax di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax di wax ne ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci oote yi nga xam ne yéen a ngi koy oote waxuma sax ñi nga xam ne dañuy bëgg ñu jëflante ak ñoom waaye ñi nga xam ne dañuy oo rek ngir sant ñu gërëm ñu ci secret yi ñuy faral di dugal ñu ngi leen di sant ñun tamit bu baax a baax di ñaan yàlla na yàlla barkeel seeni ngirtal te yàlla na yàlla yombal seen mbooreemi aajo yombal seen mbooreemi itti yaara bi ñu ngi sant bu baax a baax ñu ngi gërëm képp koo xam ne yaa ngi ñuy oo wala nga bëgg ñoo oo rek wala nga oo ñu sax jotoo ñu ndax léegoo léeg xat-xat yi àddina dana ñëw tënk lool xat-xati àddina comme niñ ko waxee danañu faral di tënk lool ba képp ku ñu oo léegoo léeg dañuy jafee jot waaye nag du càkkante ne dañoo xat waaye yittee jamono rek moo ñu faral di tënk ñu ngi ci jéggalu bu baax a baax di wax ne tey nag dañ leen indiloon secret boo xam ne secret bayre la bayre jigéen la boo xam ne itam dafa ànd ak bayre góor maanaam bayre doomu aadama ndax léegoo léeg nit ki ñàkk bayre dana tax sa dara du dox bu la nit ñi jubluwul sa dara mënta dox ndax lu la yàlla mën loo am wërsëg sa wërsëg du jugee ci asamaan si rek wàcc ci yow loo jar-jar jëkkër du jugee ci kaw wàcc ci yow loo jar-jar itam jabar du jugee ci kaw wàcc ci yow si nit ñi ci ngay amee jabar ci nit ñi ci la sa wërsëg di nekk si nit ñi ci ngay amee borom kër itam bu la nit ñi jubluwul nag sa dara du baax bu la nit ñi jubluwul sa léppay dëgër léegoo léeg nga gis koo xam ne dafay defe ne dafa ñàkk wërsëg fekk wërsëg doomu aadama mënu koo may kenn ñun amuñ cangat boo xam ne kon ñu koy waxee dafay may doomu aadama bi wërsëg amuñ loolu liñ am mooy koo xam ne buntu wërsëgam dafa tëju ñu jox la mbir yoo xam ne dafay tijji sa buntu wërsëg léegoo léeg nag doomu aadama bu ñëwee ci sëriñ ki nga xam ne ca nga dem ca moom mu yëkkate ay mbir yoo xam ne pour tijji sa buntu wërsëg la fekk yow sa buntu wërsëg tijjeeku na ba noppi waaye li la jafe mooy jëflante ak nit ñi moo yombul sa jëflante ak nit ñi moo yombul koo waxat ba noppi mu dem bu fekkee borom kër nga bëgg ku ñëw ba ngeen teg projet yi ba noppi dafay dem bu nekkee ne góor la itam koo bëgg ba commencé na da nga ci def ay farata mu mbir yëpp yàqu mel ni mbir yi dafa nekk ci ko jigéen ki fekk nekkut ci ko jigéen ki yow la say mbir mënta ànd ak nit ñi yow la say sa mbir mënta ànd ak nit ñi moo tax loo dugg rek mu yàqu loo dugg te nit mën koo defar rek dafay yàqu loo dugg te nit mën koo yàq nit ku mën koo defar dafay yàqu wa ida nga nekk di jaay wala di jënd léegoo léeg koo waxaat bu demee du ñëwaat koo waxaat rek bu demee du ñëwaat nga defee ne sa yaram moo neexut nga defee ne li ngay jaay moo baaxut fekk li ngay jaay baax na waaye nit ñi ñoo la sopput nit ñi ñoo la jubluwul doomu aadama bu la nit ñi jubloo nga tàggat sa yaram ba nga xam ne nit ñi danañ la jublu sa buntu wër sa tijjeeku na li ngay jaay mu baax mu bon nit ñi danañ la ñëwal li ngay defar mu bon mu baax nit ñi danañ la ñëwal ndax léegoo da nga gis koo xam ne dana mën liggéey lool waaye du ci am dara léegoo léeg nga gis koo xam ne amul man la muy liggéey mënu ca dara xamu ko sax waaye kuy liggéey moom ngay jox xanaa da nga koy jox mu dem uti ko man mu def ko léegoo léeg da nga gis jigéen goo xam ne dafay toog ay 35 ans du am borom kër nit ñi naan kan da ngaa am faru rab nit ñi naan kan fekkee góor la ñu naan kan da ngaa am coro rab nit ñi naan kan da ngaa ñàkk wërsëg fekk ñàkkut wërsëg bayre la manqué bayre boobu moo newut ci moom moo tax kenn mënu koo sopp kum dem ñaani doomam sax dafay mel ni yaay xale bi daf koy sib ba dafay wax xale bi na ko baal kii nga defee ne mère bi daf laa bëggul wala nangam fekk yow yaa amul bayre yow yaa defut ci sa yaram loo xam ne da nga neex nit ñi bañ war a yombal say mbir bayre lu am solo la ci doomu aadama di ko jëfandikoo bayre bu ànd ak musluwaay nag bayre bu ànd ak musluwaay te ngeen moytu bayre bukk yi ngeen xam ne moom ngeen di jëfandikoo da ngay gis koo xam ne dafay jaay waaye day ñëw si fëriñ rek ne ko damaa bëgg nga defaral ma bayra mu yëkkati bayre jox la ko yow bayre njaay nga soxla yow miy commerce boo jëlee bayre boo xamante ni nag bayre bukki la ci coow rek ngay nekk da ngay ci yàqule rek ngay nekk léegi-léeg nga gis commerçant boo xam ne lu mu laal mu yàqu fu mu dugal xaalisam perte bayre bi mu laal moo ko jigul doomu aadama yi na ngeen xam bayre yi nga xam ne moom ngeen di jëfandikoo ndax bayre amul benn bayre bu bon waaye nag xam bayre ba yelloo ci sa yaram nga def ko ci sa yaram moom moo ëpp solo na ngeen xool bu baax gàllaaj yi nga xam ne moom ngeen di jëfandikoo képp koo xam ne gàllaaj gi mu leen di jox ci alquran la nekk na ngeen xam ne baax na waaye nag na ngeen xam bayre bi ngeen di jëfandikoo ndax bayre bi pour man la wala déet ndax kuy jàng nga jox ko bayre njaay
la muy jàng du ci am dara ndax la tax muy jëfandikoo bayra ba liggéeyu ca. kuy jaay nga koy defal bayra njàng la muy lijjanti du sotti dara du ci sotti lu mu dugg dafa yàqu ndaxte bokkut ay mbir. bayra jàng dafa am, bayra njaay am, bayra ku bëgg a siiw am, bayra ku bëgg borom kër am, bayra ku bëgg soxna am. képp koo xam ne nag xamoo bayra bi ngay jëfandikoo waaye da ngay jëfandikoo bayra rek ngir dégg na bayra say mbir dafay dëgër. bu fekkee élève nga da ngay def classe examen lu bëri te doo ko am examen yoo xam ne sax ay morom yoo xam ne ana sax yaa leen gën a xam liñ lay laaj ñooy def di am yow doo am. bu nekkee ne jaaykat nga da ngay toog ni nga lalee noonu ngay lalee. bu nekkee ne góor nga da ngay toog ay at yoo xam ne koo waxaat boo waxi say mu bala. bu fekkee jigéen nga da ngay toog lu toll ci 40 ans doo gis ku ne la bismillah salaamaaleykum nga defee ne yee nga am faru rab di dem ci sa ay sëriñ ñuy lekk sa xaalis fekk da ngaa jëfandikoo bayre boo xam ne wala nga jëfandikoo gàllaaj goo xam ne du sa gàllaaj du say mbir. bayre bi ñu leen indil nag tey comme ni ñu leen ko waxee bayre boo xam ne moom la amul ci benn doomu aadama bu mu baaxul déedéet amul ci benn doomu aadama bu mu baaxul. bayre bi boo ko defar lu yomb la comme ni ñu leen koy waxee Fatiha ngay bind da ngay xool ñaata at nga am nga bind ko Fatiha. fekkee 30 ans la nga bind ko 30 fois fekkee 25 ans nga bind ko 25 fois fekkee 15 ans nga bind ko 15 fois Fatiha ngay bind nga ubbi miim yëpp nga dugal fa sa tur. miim yëpp na nga fa dugal sa tur miim yi nekk ci Fatiha yëpp na nga fa ubbi nga dugal ci sa tur ak sa turu yaay ñaar yooyu nga koy dugg nga ubbi li nga xam ne mooy xobi laurier. nombre de at tamit say nombre de at moom ngay ut ci xobi laurier fekkee ne 30 ans nga am nga ut 30 xobi laurier su nekkee ne 40 ans la nga ut 40 xobi laurier su nekkee ne 10 ans la nga ut 10 ans 10 xobi laurier nga def ko ci soo nga boole ko parfum boo xam ne amul alcool na nga ut parfum bu ñuy wax dunya su nekkee ne mën nga koo am parfum bu ñuy wax dunya na nga ko ut bu nekkee ne mën nga ko am nga ut parfum bu ñuy wax maawul wirda nga ut ko nga boole ko ak suufu juma ak suufu marché moom nga koy boole nga def ko ci soo nga boolente lépp nga sangoo ko lu toll ci fukki fan ak juróom insha allahu rabbi képp ku ko def yàlla dana la may bayra boo xam ne lépp loo xam ne moom nga bëgg te bayra war na ko mën a jotali rek nit ñi war la ko mën a jotali insha allahu danañ la ko jotali. ndax wërsëg nit ci léegoo léeg ñàkk dafay def ne dafa ñàkk wërsëg fekk ñi am na wërsëg nit ñi ñoo ko jubluwul ndax mënoo nekk sa koñ ubbi bitig wala ngay jaay dara jubluwoon nit ñi koy jaay nit ñi ñoo jënd malaaka yi duñ ñëw di jënd fi mu ne nii yàlla di yebal kenn muy jënd loo am wërsëg lu la yàlla war a may nit ñi ñoo la koy jox ba nga jot ci. kon nag ñu leen di wax ne da ngeen faral di jëfandikoo baax da ngeen ut ay musluwaay ut ay mbir yoo xam ne pour wàllu cat la ci seen yaram képp koo xam ne bëgg nga ay mbir yoo xam ne maanaam wàllu leeral ci mbir yi ñu leen di dugalal fii nag ñu oo ñu leeral la ci nga defal ko sa bopp. képp ku ko mën a defal sa bopp ñu ngi lay ñaan nga defal ko sa bopp bu ñu kenn oo di wax ne nañ la ko defal boo ko mënee ndax comme lañ leen di yàgg wax defuñ secret ngir di liggéey ak kenn defuñ secret ngir di am kenn ci wërsëg ndax suñu wërsëg newut ci jafe-jafe doomu aadama yi suñu wërsëg ci loxo yàlla la nekk. kon képp ku ko mën a defal sa bopp na nga ko defal sa bopp di wax ne képp ku bëgg am ay leeral mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla defal leen jàmm defal ñu ko yàlla na yàlla musal leen mosal leen yàlla na yàlla aar leen aar seen njaboot sàmm leen làq leen foo xam ne loxo yay yàq du fa fekk kenn yàlla mën na ko am na ko yàlla nañu ko yàlla defal yaara bi ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu